waaw loolu nag moo tax ñu xam ko parce que ñun daanaka ci seen biir la ñu dugg. waaw nekkoon xurunaar ak ñoom Mati Fall ak. xaaral ma ñëw ci combat bi maa ngi ñëwaat monsieur Ndiaye. kon mbokk yi combat boobu mooy combat bi nga xam ne moo dox diggante Boy Djiné ak Kalidou bu Lamsar Kalidou bu Lamsar moo ngeem bu xonq bi Boy Djiné moo ngeem bu weex bi moo jiital xonq teg ci weex Boy Djiné ak Boy Djiné waay ñoom ñaar amoon na beneen Djiné bu ne woon ci écurie Falaye Baldé moom laa fi waxoon ne Djiné la ndaxte dama koo tudde Boy Djiné dama koo tudde Boy Djiné ba pare mu def ko fii Djiné mbot ma moomoon loolu Kalidou mi ngi dóor ci suuf waaye Kalidou bu ma doon yow dama yëg fu ma jàpp bàyyi dóoraate ndeysaan mi ngi mel ni fëgala mi doon bëri démb ma naan fëgala jëf jël ay fëgala baal ko daa tax sama gémmiñ sama fiis la waaye dégg naa sax sama goro la oh Boy Djiné mi ngi doon waaj a def yëfi Djiné de waaye Kalidou bëgg na boo yenu Boy Djiné rasu na bañ arbitre bi arrêté na combat bi ñàkkul am na fu ñu jàpp fu dul dëgg waaw nee nañ ko dëgg ko yóbbu dinañ ci ñëwaat léegi waa ñu ne na ko médecin bi fekk waaw noonu la de ardo bu ñuul baa ngi noonu di ko faj mais Babacar léegi am na benn nouveau ardo est-ce que kii du ardo Pikine waaye ñoom ñëpp koy faj monsieur Ndiaye waaw nga ni Pikine waaw kon bokk li ñu doon wax rek mooy ginnaaw bu ñu la santé dañu xam ne tey Pikine na yeewal ku mel ni Ndeye Ndiaye Tyson dafa nekk jigéen boo xam ni dafa jàpp ci banlieue te ñun aussi bu ñu ñëwee nekk doomu Pikine ñu jox ñu ndombay tànk waruñu ne rek nii la fa newoon xamuñu ko xooluñu ko non dañu xool lu baax lañ daan def ñu teg ñu suñu tànk ndax loolu la ñu président wax waaw loolu la ñu sant loolu la leen sant loolu yaakaar naa ne dinañ ci ñëwaat léegi li président santé lan war a def Boy Djiné doq na ko waaye Kalidou sol la bëgg Kalidou daf ko bëgg a sol ndeysaan bu ne Pikine sama xel dem na ci Pape Diop le grand Boston